من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñuy seetaan fii ci Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ko mbooleem jullit ñu dellusiwaat fii tey ci suñu émission bi di xam suñu diine ngeen ci ànd ak seen xarit seen soppe oustaz Massamba Ndiaye ñu ñëwaat tey pour fàttalante leen ci sunu wàllu diine tey nag ñu jëmale waxtaan wi ci alquranul karim alquran bi nga xam ni ci anniversaire am la ñu nekk kenn ku nekk yaa ngi jéem a ut lu neex sa xarit ba bu anniversaire am jotee da nga ciy def sa kéemtalaay kàttan statut yu mel noonu comme ni ñu ko fi jàngalee woon ci vidéo yi weesu waaye war nañoo profité ci alquran ci koor ndax sallallahu alayhi wa sallam daan na ko muraajaa jibril daan na ñëw ci moom ñoom ñaar ñu àndandoo di toppaat alquran te loolu ci weeru koor lañ ko daan def bu weeru koor jibril daan na ñëw indi alquran daan na ñëw léeg-léeg wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu weeru koor daan ñëw ñuy muraajaa alquran di ko réviser di ko toppaat ndax kenn ku nekk ci kilifa yu baax yi ne ci dëkk bi bis bu ñu ne tey jii la diw sàngam faatu woon dañ koy màggal xataa ñi nga xam ne sax ñoom boobu magle lën gëm bu seen bis delsee 11 mai da ngay gis ñu màggal ko kon nag alxuraan bu bisam dellusee dañ ko war a màggal saa su ne képp kuy jullit waaye rawatina weer wi ne alxuraan ci la wàccoon muy loo xamante ni nii kàddug yàlla la di benn nu ma ko mën a waxee benn notice buñ ñu jox ndax dafa mel ni julli woor dem Makka joxe azaka yooyu dafa mel ni ay comprimé la yoo xam ne mooy faj jullit bi waaye comprimé yi nag faaw ñu defal la benn feuille boo xam ne moom ngay topp ñu defal la ci naka ngay jëlee garab yi feuille boobu nag ñun mooy alxuraan ci ñun alxuraan nga mën a jàng xam naka ngay jullee alxuraan nga mën a jàng xam naka ngay woore alxuraan nga mën a jàng xam naka ngay joxe azaka sax mbooleem xeeti jaamu yàlla bu ci am lëj-lëj ni nga ko war a lijjantee alxuraan moo ñu ko àndil kon alxuraan ëpp na di ko doyadal mu wàcc nag ci weeru koor bés bi mu wàcc mu tombe ak laylatul xadri moom la ñuy tuddee laylatul xadri waaye wàcc gi nekkul alxuraan bésu laylatul xadri la ñëwandoo rek lépp ñëw solo ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demeewul noonu alxuraan mën nañ ñu wàcc na ay yoon maanaam wàcc gu njëkk gi mooy jóge na ci yàlla wàcc fi ñuy tuddee lawxul mahfuz yàlla ay programme yu mu programmeel jaam yi yépp daf ko fa def lawxul mahfuz alxuraan jóge na ci yàlla exposé ko ci lawxul mahfuz da ngay dégg ci alxuraan bal huwa quraanun majidun fi lawxin mahfuzin alxuraan ju sell joo xam ni ma nga nekk ca lawxul mahfuz mu jóge ci lawxul mahfuz moom alxuraan daal di wàcc fu ñu naan baytul izz mi ngi nekk ci premier asamaanu àdduna bi asamaa dunya bi tiim àddina bi ndax asamaan yi juróom-ñaari asamaan la yu tegaloo boo jógee ci kaw suuf nag jëm kaw asamaan bi ngay njëkk a jot foofu la baytul izz nekk alxuraan ji bi mu jógee lawxul mahfuz baytul izz lañ ko indi teg ko fa wàcc googu wàcc baytul izz wàcc googu moo amoon ci laylatul xadri nga xam ne dañoo jël lépp lawxul mahfuz indi ko ba ci baytul izz daal di ko fay bàyyi loolu moo tombe ak laylatul xadri biñ ko fa bàyyi nag léegi mu jóge foofu wàcc ci Seydina Muhammad wàcc Seydina Muhammad bi nag wàcc loowul day wàcc étape par étape léeg-léeg yàlla nam ma sant jullit ñi pour ñu jàpp mu comp ci baytul izz alxuraan jafa nekk andi jox ko sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw daal yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu iza qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi ci misaal loolu soxla tey ñu indi aaya buy wax ni bu ngeen jógatee pour julli na ngeen jàpp am yéefar bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen
yàlla ji moom ban matière la, ndax xaalis la, ndax përëm la, ndax nangam la, ndax weñ gu ñuul la. yàlla daal di demaat daal di jëlaat ca baytul izz jox jibril mu andil ko sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ne ko xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. ne ko kii kat lim lay laaj tontoo ko ni yàlla kenn la, yàlla mooy ki ñëpp jublu, jurul kenn, kenn juru ko, amul dara lu mu nurul, amul nawle, nuroowut ak weñ, nuroowut ak xaalis, nuroowut ak nit, amul lu mu nuróol. kon alquran événement par événement la doon jóge baytul izz di wàcc ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sayduna muhammad di ko tasaare ci nit ñi. bu daan agsi si moom nag kii daan doon, ndax bu dee ci bi alquran ci moom jamonoy tàngaay, yonent bi fi mu toog day liw bañ koy sàng ay mbàjj. bu fekkee jamonoy seddaay la, yonent bi day ñaq tooy xepp ba yére yi mu soloon tooy xepp, day ñaq lool. maanaam bu dee seddaay la day tàng, bu dee tàngaay la day sedd, ndax di saayu alquran. waaw alquran wax ju diis la, xam nga saqiila la ko yàlla tuddee. moo tax yow mi jël sa doom yóbbu ko ci daara pour mu jàng alquran, bul foog ni nag alquran day dugg ci moom ci yomb yomb, déedéet. amul kenn ku mokkal alquran te yar dalu la, kenn gëddu la, kenn yuuxuwu la, kenn piñiwu la. ala kulli xaal dina am metti yoo xam ne di nga ko daj. sallallahu alayhi wa sallam bi Jibril ñëwee di ko jàngal ne ko iqra, mu ne ko man de xaw ma luy loolu, mënumaa jàng. Jibril wax ko yonent bi ne ko xaw ma luy jàng. Jibril day jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg mu bokk ko, léeg-léeg mu yëkkati ko dugg ci kaw montagne xeer yi. te fi mu ne nii bu dee fii daal moom gisaguñ kuñ ci boole malaaka mu di la dóor, te sallallahu alayhi wa sallam malaaka moo ko doon dóor pour alxuraan dugg ci moom. kon nag boo bëggee mun alxuraan te doo daj coono, mooy kon yow naroo mën alxuraan. soo bëggee sa doom mun ko te doo daj coono, mooy sa doom naroo mu mën alxuraan. kon alxuraan ala kulli xaal fa mu ànd ak yenn coono yi. waaw ndax wax ju diis la, mënta dugg ci yow ci woyof woyof. sallallahu alayhi wa sallam jël alxuraan ji daal di koy tasaare. bu jibril wax, jibril moo ko ànd ci moom, jibril moo koy jëlee ca baytul izz ñëw indi ko jox ko sallallahu alayhi wa sallam. jibril bu wax yonent bi da ciy topp di wax. mujj gi yàlla moo ne ko buy waxati alxuraan bul wax, noppi. inna alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu, man maa la koy dajaleel, may fexe ba nga comprendre ko. kon bu ci topp ci di wax. léegi nag jullit bi dafa war di jàng alxuraan, ndax jàng alxuraan ci ngay xamee atte yi, ci ngay xamee lu sharia wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi benn xadis an Muusa al Ashari radiyallahu anhu qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam masalul mu'min allazi yaqra'u alquran masalul utrujati. yonent bi nee na jullit bi jàng alquran dafa mel ni utruja am na ñu ne mooy xaalu melon, maanaam benn gàncax la daal boo xam ni xet gi dafa neex, cafka gi neex. yonent bi nee na jullit bi jàng alquran dafa mel ni gàncax boo xam ni xet gi dafa neex, cafka gi neex. gàncax gi riihuhaa tayyibun wa ta'muhaa tayyibun, ñaar yooyu la boole, xet gu neex ak cafka gu neex. yaqra'u alquran, nee na jullit bi nga xam ne nag moom du jàng alquran, jullit na naam waaye du jàng alquran, nee na kamasali tamrati, dafa mel ni tàndarma am xet waaye cafka gi moo neex. laa riiha lahaa wa ta'muhaa tayyibun. tàndarma amul xet boo koy mën a xàmmewee naan tàndarma fi xeeñ, déedéet, waaye nee na cafka gi dafa neex. jullit bu dul jàng alquran boobu misaal la ko sallallahu alayhi wa sallam a jox. kamasali rayhaan, rayhaan benn fleur la, benn fleur. ne jullit bi xamante ni dafay jàng alquran comme fleur bi tudd rayhaan, fleur bi xet gi mu neex lool waaye cafka gi dafa wex xat. mu ne naafiq kii fasal ni jullit la tudd jullit tey jàng alquran, nee na noonu mel, ci kaw dafay rafet waaye ci biir nekk dafay wex xat. tayyibun, xet gi dafa neex, wa ta'muhaa murrun, cafka gi dafa wexaat. alquran
taamuha murrun gàncax googu amul xet ba pare cafka gi dafa wexaat kon nag ñun jullit ñi bu ñu bëggee suñu xet neex suñu cafka neex dañuy jàng alquran ku bëgg nag nga def ku bëggul tamit nga bàyyi kon alquran a ngi noonu yàlla nañu yàlla dëppaleeg ñu di ko jàng di ko muraajaa képp koo xam ne sàgganoon nga ci fexeel ba weeru koor lu mu néew nga ubbi sa kaamil alquran jéem muraajaa sa kéemta lay kàttan yàlla nañu yàlla defal jaam defal ko mboolem jullit li lañu andi woon tey pour waxtaane ko in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu